الحمد لله ذي الغفران والكرم. bismillah kon mbokk yi delsi waat nañ ci seen baytu di siyaare ñëpp nag tey nag ñoo ngi tàmbalee ci wa huwa alxakimu allazi ma saa kaana wa ma mu ne wa huwa moom sunu borom tabaraka wa taala alxakimu mooy aji xereñ allazi yàlla mi nga xam ne ma saa lu ko soob kaana mu am walam yàpp lépp lu ko neexut saa iyoo di ko soob fa yan xaddimu dina ñàkk daxal diwut kon bopp bi dañu xam ne xasida gi xasida tawxiid la moo tax mu ne sunu borom ko xereñ lépp loo xam ne nii nag moo ko soob dina am kon lépp lu am rek da ngay xam ne sunu borom moo ko dogale noonu kon jullit bi day dellu ci dogal sunu borom tabaraka wa taala mais lépp loo xam ne tim soobu ko du am ba ilan kon nag lépp loo xam ne tim amul da ngay xam ne sunu borom moo ko dogale noonu doomu aadama sax nag dellu ci dogal sunu borom xam ne lu am sunu borom moo ko amal lu ñàkk sunu borom moo ko ñàkk kon xasida bi day xasida tawxiid allah kon ñu ñëw ci naafilay bis mu ne guddi juróom-ñetteel ga ku ca julli ñaari rakka nag mooy benn rakka bu ne nga jàng ca faatiha benn yoon jàng ca xul huwallaahu ahad fukki yoon ak ñaar xaraf bu ci ne dees na ko ca bindal tuyaabay jaamu yàlla junni at dana mel ne itim ku leela xeetu yonent bi wépp sallallahu alayhi wa sallam juróom-ñaar fukki at yu mat boole ca màndal leen woddu leen mel ne itim ku boole junni jaamu te bu ñaane yàlla nangu ko te bu dekkee dana dekk waale ak leer te buy jéggi silaat nag melax lay ne te dees na ko rambuloo juróom-ñaar fukki ñoo xam ne sax yaayoo na